auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci pencum Daaru Xuddoos ci kanam kilifa yu tedd yi wànde ci seen ndigal di yëkkati ay kàddu nekk yoo nga xam ni kàddu yu nuyoo lañ koy tàmbale di ko jaarale ñi xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha muy Serigne Cheikh Bombali ak njabootuk Serigne Modou Moustapha gépp di ko jagleel xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal yàlla gën a féqu fanam mu gudd lool te mu ànd ko wér yàlla may ko kattan may ko man bàyyi ko ak sagoom wante suuxatal ñu yéeneem ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ji yàlla defal ko tawféex te mu mottali ko te ñu àndante ko ñu ciy doxe it di nuyu Serigne Cheikh Bombali xalifa Serigne Mouhamadoul Moustapha ak njabootu Serigne Modou Moustapha gépp di leen ñaanal yàlla gën a guddal seenu fan may leenu wér defal leen jàmm wante sàmmal ñu leen ba ñoom it lépp lu ñu mën a lu ñu yéenee liggéeyal seen maam ju tedd yàlla defal leen tawféex ñu mottali ko te ñu àndante ko ñu yëkkate ay kàddu ci kanam Serigne Abdoul Ahad mii nga xam ni ci ndigalul xalifa bi moo jiite commission sociale wante ñu feggoo àndante ko ak chef de village yu Daaru Xuddoos muy Serigne Cheikh Maam Say ak délégué de quartier yi mu àndal yëpp wante buntu kër yi jëwriñi buntu kër yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha yëpp di ci ràññi nag jàmbaari Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi muy cheikham yi ñooñu buñ ci tuddee kër sëñ Daaru Asan Njaay tudd ci kër sëñ Madiba Silla day mel ni tudd nañu ñëpp di ñaanal ñëpp tamit yàlla may leen kattan may leenu man yokk seen yéene ba ñoom it lépp lu nga xam ni bëgg nañu ko àndanteeg seen xalifa yi te di yàlla defal leen tawféex ba ñu mottali ko yàlla nañu ko yàlla defal di yëkkati kàddu yu nga xam ne nag dañu koy biral ginnaaw bu nga xamee ni jële woon nañu ndigal ci xalifa bi di waajal bis bu tedd bi mooy màggaluk Daaru Xuddoos mu xam ni la ca jiitu ci ay waajtaay moo doon seetal pàkk bi seetal dëkk bi mbedd yi ruq yi biir ëtti kër yi ba mu set wicc ngir bis bu màgg bu tedd boobee taalibe yi ak gan yëpp bu ñu ñëwee ñu mën a jaamu yàlla ci pénc mii jaamu yàlla ga nga xam ni noonu lañ ko bëgge muy mbale mu nga xam ni bu ñu ko yëkkatee ci ndigalul sëriñ bi mu jaar ci sëriñ Abdoul Ahad mii dañu koy jaarale ci sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jaarale ndigalam loolee ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadr sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma nekk coordonnateuru liggéey boobee moom la ñu dénk commission bi nga xam ni lépp lu aju ci set ak setal moom la ñu ko dénk muy commission assainissement ak nettoiement ba ñuy yëkkati kàddu yi di woote ci ndigalam lañ ko defee wante ci turam lañ ko jaarale woon te gis nañu ba ñu ko defee it bokki taalibe yi xarit yeeg am gi jàmm yi buntu këri Serigne Touba yëpp ba ca kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ni mook Serigne Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom benn lañu seen ñaari ëtt yooyu benn ëtt la kaddu yof noonee la fa yegge woon wante ñoom ñëpp noonu la ñu génne ànd ci yéene ji ànd ci liggéey bii mu des nag ñeneen ñu nga xam ne tamit gànjari Serigne Touba lañu bu ma tuddee état bi nañu xam ne ñi ngi ci biir ndax ay taalibe rek ca nekk wante bu ma jaaree ca commune ba it muy mairie commune Touba ci njiitul Serigne Abdoul Ahad Ka ñoom tamit ci njaboot gi lañu wante lépp luy jumtukaayu état gis nañu Sonaged ni mu fi taxawee tey muy kuréel gi nga xam ni ca ministère de l'urbanisme mooy direction bi nga xam ni moom la ñu dénk lépp luy saytu mbalit gis nañu taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci bis bi waaye nag it bokki taalibe yi muy transporteurs yi suñu mbokk dib taxawaay di gànjaruk Serigne Touba muy Touba ca kanam gis nañu ñoom tamit ni ñu taxawee ci liggéey bi kon ñooñee ñëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di sant cant gu nga xam ne am na fu mu tàmbali wante amul fenn fu mu yem ndax kon nag Cheikh Abdoul Ahad noo ngi dellusiwaat ñun de di leen xam ne jëfandikaayu sëñ Touba rek lañ jëfandikaayu sëñ Modou Moustapha rek lañ jëfandikaayu ki fi nekkal sëñ Modou Moustapha rek lañ ñun daal léegalu Serigne Touba lu ñëw kër Cheikh Madiba Sylla dañ ko fas yéene jëf ndax sëñ Madiba day mbokkum ñëpp di mbokkum sëñ Modou Moustapha di mbokkum sëñ Mourtala mi caatu sëñ Touba kon loolu waaye loolu lépp dafa amul njëriñ li am solo mooy xidma te ci loolu lu ci la bàyyi woon ay bokkam lépp ndax xam nga ne askanu Mbakol doomi soxna lañ waaye loolu lépp xool ko dafa bàyyi njureel gi bàyyi judd bag lépp
lam lax saa yu liggéey Serigne Touba kon ñun loola ñun ba illaa ji mu sama duñ jógee ci loolu ñun bu doon dara yi sax nag liggéeyu Serigne Touba Serigne Darou Assane moom fu mu jiitoo ñun danañ ñeme waa ko Serigne Darou Assane fu ñu jiitoo ñun danañ ñeme ñun ndax ay référence lañ ci liggéeyal Serigne Touba ñu nag ñoom nag démb loonu barki démb ndax jaxasoo gi daa am ba ak mbokk am ci biir te itam roy lu baax wañu dara yonent bi alayhi salaatu salaam fekku na ko fi waaye ay xise fekk na ay ak jaar-jaar lan fekk yoo xam lan dégg yoo xam ni loolu ku sonn ku ne moo la sonal Sëñ Tuubaa Xaadimu ma ñëw ne man mu jaddi la dama ñëw yeesal diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jaayante ak moom nit nag su waxee bañ dégg ko da ko war a fas yéene jëf bañ gis ko looloo war a suñ coono bii suñ tey ak ëllëg lan bëgg mu jag àddina ak àllaaxira kon loolu Cheikh Abdoulaye tam noonu la ko yónnee ci kilifa yi xam ne la fi nekkoon moom jógu fi nun Sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkal sëñ Mourou Sarr rek lañ fi nekkal ba ci yéen ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa yéen rek lañ fi nekkal kon loolu alhamdulilah rabbil alamin ndokk bi nga xamee ñun daal ndigal la ñuy dig sëñ daan Mouhamadan mi ñu nekk ci bunt bi nee ndigal lay diglu jaaral na ko ci rakkam kàddu ku bëgg dara ci kër sëñ Mari bàyyi nga jaar ci bàyyi sëñ Mbàkke Sylla mooy jëwriñ ji ndax moo ma woo ne moon nañ daan doxee dem ak barki dem say mag ak say yëpp nga waaye ñëpp àndandoo ñu nañ jiital la ci ëttu Cheikh Madi ci liggéeyu Serigne Touba yi ba ci mbale mag mi itam noonu lañ ci jiitoo yàlla noonu fi yàlla bàyyi noonu gën fi yàgg lool ba mission bi nu ma gën ko mën a dox bu baax a baax a baax sëñ Blaat nga yàgg fay ñëw yàgg noo yeewi ndax say mag dañ laa wóolu ba teg la fii kon loola nu mënta mel yow nga doolee gën a lax sawaay gën a góorgóorlu waat nu ànd liggéeyu Serigne Touba bi rek gis nga xuloo ŋaayoo fu mu amee rek ñi am na ñoo xam ne la ñuy wax du dëgg ci ñoom waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa rek la ñuy wër dara mën na ci bañ a am lu jëf leen ñu jëf bàyyi leen ñu jëf ñun ba ñëwee ba léegi ci ndigal la ñuy dox sëñ Cheikh Ndiaye la ñu booleel ànd ak Baye Serigne Diop mii fu ñu ne dem leen ñu dem nañ fii ba kuy mbind lan fa waroon def lépp def nañ ko lépp di dàkk bëggu sëñ Modou Sa ndax nee nañ dañoo simlaas ñaari kër yi dootu ñaari kër benn kër la loola nag dañoo bokk ci ñi koy dundal waaye doon bokk ci ñi koy tàggale kon daal Mbacké loolu moom kàddu yoo xam ne bàyyi ko ne ci sëñ Mouhamadan jaar ci sëñ Baye Serigne Mbàkke Sylla moom sëñ Madiba ba wàcc ci sëñ Abdourahmane ak ci Serigne Bassirou ma ci man mii fi nekk mi leen fi nekkal am na ñoom ak sa waaye nekkuñu waaye man maa leen fi nekk rek maa leen fi représenté. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Abdoulaat ñoo ngi lay nuyu ci kàddu gu bàyyi ko ci sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi lay nuyu bu baax te di la nuyu te di la sant te di la gërëm nuyoo bu bàyyi ko ci jëwrinam sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye ak mbooleem njabootu ko sëñ Darou Assane gépp jaar ko ci jëwrinam sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Abdourahim ak sëriñ Moustapha Jobbe Ndiaye ak mbooleem kilifa yi nga xam ne si nii seq nañ liggéey bi jaar ci sëriñ Ibra mi nga xam ne si nii mooy porte-parole lu kër gi sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen gërëm ci teewaayu kilifaam yooyu yi nga xam ne ñoo ko fi teewal ñu wax ne bi ndigal li ñëwee jaar na ci sëriñ Abdou Khadir mu jottali ko njaboot gi jaarale ko ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne si ni mooy jëwriñ gi ñu séddale ko ci mbooleem buntu kër yi sëñ Darou Assane yëpp nag ñëpp teew si nanu góor a jigéen mag ak ndaw kilifa yaa ngi nii rakk yaa ngi nii njaboot gaa ngi nii mboolem buntu kër yi nga xam ne si nii ñoo làngoog sëriñ Darou Assane sëriñ bi ñëpp teew nañu wax na ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant njaboot gi di sant dongo yi di sant soxna yi ci turu jëwriñ ji nga xam ne si nit moo njiital seex yi de sëriñ Moustapha Jobbe wax na ne mi ngi teew nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ak fu waay man di nekk buntu kër yi seex si nga xam ne si nii ñu nekk ci Daaru Xudoos buñ ci jiitalee waa ka sëriñ Madiba Sylla ñi nga xam ne si nii teew si nañu te sëriñ Aliou doon wax ci ñoom dana mën nañ yóbbaale mboolem kaddu gi sëriñ Cheikh Diop Mokhtar mi nga xam ne si nii moo fi teewal cheikh si dana mën a yóbbaale ñëpp ak mboolem buntu kër yi cheikh si waa ka sëriñ Rijal Baye Fall yi ñëpp teew si nañu sëriñ Moustapha wax na ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bi ndigal li ñëwet soññ nañ mboolem buntu kilifa yëpp ñëpp teew si nañu teewaay bu rafet def ci tawfeex bu baax a baax a baax def ci taxawaay ak yëngutu sëriñ bi nee na loolu mi ngi la koy seereel mbooloo mi nag bari na waaye mënoon naa gën a bari
ndax dañoo am jëwriñ joo xam ne si nii dafa nekkoon ci kër sëñ Darou Assane doon liggéey ci bànqaasu sëriñ Darou Assane àndoon ak sëriñ Abdoul Wuddoot ba wàccub liggéey muy sëriñ Codé Ndiaye moom yi ca lañ nekkoon doon ca taxawu ba jébbal ko boromam waaye mbooloo mi mën naa ëpp lii waaye sëriñ bi wax na ne Daaru Xuddoos day sëriñ Darou Assane moo ko séddoo ba lépp lu fi ñëw taxawaay nañu takk seen laxa takk seen ndigg te xam na ñoo ko moom bu ñu tudd Touba bu ñu tudd sëñ Touba sëriñ Darou Assane mi ngi ci gannaawam ak mboolem Cheikh si fi ñekk ñëpp góor a jigéen mag ak ndaw sëriñ bi ne mi ngi leen di sant te di leen gërëm diiru ba nga xam ne si nit ñëw si nañ ci suba ba tey kenn noppaluwut muy góor muy jigéen muy mag mu ndaw ànd ko jëwriñ yi liggéey yi nga xam ne si ni ñëw nañ fi buñ ci tuddee sëñ Maam Daam ak sëriñ Maam Mbay ak mbooleem ñi nga xam ne si ni ànd nañ ko sëriñ Ousmane Ndiaye ak sëriñ ñëpp a ngi fi waa ko sëñ Darou Assane ñëpp teew si nañu nga xam ne daal liggéey bi ànd nañ ko ak yow taxawaay bi taxaw ci bu rafet boo xam ne si nii yàlla rek lañ koy seereel nee naa liggéey booboot mi ngi la ci ñaan yow mi nga xam ne si nii yow lay fi teew ak sëriñ Ousmane mi nga xam ne si moo fi teewal sëñ bi lépp luñ ci jëf lépp luñ ci liggéey ñu addi yàlla ko sëriñ Touba ak Cheikh Modou Moustapha ndax ñoom day seen yëngutu ak lépp sëriñ Touba ko moom la sëriñ Touba waxoon Cheikh Modou Moustapha waxoon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati ma sayyidina alayhi salaatu wa salaam sama njaboot ak sama yëngu ak sama dal yëpp jëbal naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Abdou Khadir nee na njabootuk sëriñ Darou Assane gépp seenu yëngutu ak seen doole ak seen njaboot jëbal nañ ko Cheikh Modou Moustapha bés na ko tey wax nañ tamit nga ñaanal leen bu baax ndax matérielu sëriñ Touba lañu nangu nañ ko si suñu waajur sëriñ Mbacke Fat Sylla mu wax ne day matériel day kenn ku ci nekk da ngaa war a takk sa ndigg defar say bagage ba saa soo xamante si ni dégg nga ndigal bu boobaa nga jëfee say matériel mu wax ne nag njabootu sëriñ Darou Assane njabootu Cheikh Modou Moustapha lañu relation bi nga xam ne si nit mi ngi dox ci diggante sëriñ Darou Assane ak sëriñ Madiba Sylla ñu ngi koy feddaliwaat bu baax a baax a baax ndax ñaari kàngam la di ñaari jëwriñ yoo xam ne si nii dañoo àndoon ak sunu maam ja sëriñ Mbaye Fallou àndoon ak suñu maam ja sëriñ Darou Assane kenn ku ci nekk xam nañ ne fu liggéey bi sosoo waa ka sëriñ Darou Assane ak waa ka sëriñ Madiba Sylla ñoo bokk liggéey booba loola nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax te la ci gërëm di ci ñaanit saa borom defal ci tawfeex neenaat mi ngi ñaanal mbooleem rajo yi nga xam ne si nii ak seen bi ci turu sëñ Cheikh Maam Say mbooleem rajo yi nga xam ne si nii ñëw na fi di yaatal liggéey bi yàlla na ko saa borom defal leen ci tawfeex ak xéewal ak wér ak jàmm ba lépp li nga xam ne si nii yéen lañ koo liggéeyal yàlla ak yonent bi Serigne Touba yàlla saa borom defal leen ci ndawal Serigne Touba nee na sëriñ bi neen mi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan saa borom defal ñu ci tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma taxawal loo neex rek loo mën a rek def ko. waaw moo mën a rek. bisimilah. moo mën a rek léegi yow yaay wax waxal rek. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kilifa yi fi teew yi yëpp du jar ma ci jaaraat ndax li ñu war a wax lépp ci leeral Alla Ñang mi njëkk a wax na lépp li ci desit lii Aliou Sy la wax ak lii waa Daaru Njaay wax leer na nañ ñi yaakaar naa ñëpp dégg ngeen ko léegi nag maa ngi leen di wax ci turu sëñ Abdoulaat mii nga xam ni moo fi teewal sëñ Ousmane Gaynde Fatma mi nga xam ni moo jiite diwaanu Muridina te diwaanu Muridina nag moo ëmb daayira Daaru Xuddoos yëpp benn bu ci nekk yaa ngi ci diwaanul Muridina kon nag te daayira yooyu day ñëpp seeni mbooloo ñëw nañ fi lañ yendoog nun ci liggéey bi te xam ni leen sëñ Ousmane xamee nan leen xamee nun ñii ndax noo ko ànd ak ci lépp di leen sant itam ci turu sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Moustapha ak Daaru Xuddoos ak itam Guy Mbind di la nuyu ci turu ki nga xam ne ni nun ñëpp mooy sun lépp mooy sëñ Cheikh Mountakha Al Bachir mi nga xam ne nii màggal gii ñuy def ba tax ñuy def seetal bii kenn jiituwu ko ci ku ne xam na ni lii bañ di ko demee di ko wax sëñ Cheikh Lappé mi ko fi nekkal ku ne xam na ni lam wax ci kanam ñii sëñ Cheikh Ndiaye yónni woon ca moom lépp mënees na ko wax fii waaye da koo jërut ngeen xam ni sëñ Laat mii mooy léppi sëñ Ousmane
mooy lépp itam Daaru Xudoos ndax diwaan bii ñu nekk ak mbooloo mii ñu nekk moom mii moo jiite lépp luy social ànd koog nag ay kàngam yoo xam ne nii ñoom ñëpp dañoo teewut fii waaye lépp nag noo ko ànd ngeen xam ni sëñ Laat mii ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxaw bii mu taxaw ci kilifaam yooyu nga xam ni mënoon nañ fee bañ a ñëw te lépp dana aw ci yoon ngeen xam ni sëñ Laat bég na sëñ Laat bég na waaye nun ñii ñu booleeg moom it ñu koy ànd ak moom bég nañ mbooloo mii fi teewit nun ñëpp bég nañ ku ne xam na ni liggéey bii ñu doon liggéey te ngir yàlla dong tax dara raxu ko wóor na ma ni lan ci amee du leer nañ ñi day doon ndax lii sëñ Modou Moussa moo ko jëkk a defal boppam mën nañu tudd sax tur ya nga xam ne nii ñoom la doon àndal di ko wax waaye jëru ko waaye ñu bari xam nañ ko ku ne xam na ni ku toll ni sëñ Moussa Gaye ku ne xam na ni mën nañ cee wax lu bari ci moom ca loolu da ko teewe woon ak ñeneen waaye nag nun alhamdulilahi rabbil alamin bin amee tawfiq ji ndax kat lii yombut lu baax loo xam ne ni wóor na la ni la nga cay amee dana la leer naññ ni dara du ca yàqu loolu la nu yàlla defal tey kon nag ñoo ngi sant ñëpp ci turu sëñ Abdoulaat mii di sant ñëpp ci turu sëñ Ousmane Gaynde Fatma di sant ñëpp ci turu sëñ Cheikh Madina di sant ñëpp itam ci turu sëñ Muntaxa Bachir mi nga xam ne nii Daaru Xudoos mooy léppam ku ne xam na ni bis bii ba mu fi toogee ba léegi nii nu koy màggale la koy màggale tey di ko soññee loolu nag day aajo ñu xamal ko nit ñi bu baax ñu xam ni sëñ Muntaxa moom mënuñu koo fay na nun ñëpp nan maase di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Cheikh Madina mii bi mu toogee ku ne la mu wax dégg na ko dajale na Daaru Xudoos ak guy mbind dajale Cheikh sëpp dajale ñëpp wax ak ñoom te li mu wax ak ñoom dara soppikuwul la wax nun ñëpp nag nañ góorgóorlu te dafa si jàmm te lii bañ koo caaxaane tey kenn ku ne na ci def lu man lu ci waay man na koy def ndax sesal bisub Tuubaa bii day ku ne xam na ni ci sëñ Modou Moussa lim ci wax ñëpp xam nañ ko ñu bari boo xam nañ ko la ku ko bëgg a xam nag booy boo nga laaj borom xam-xam yii ñii doon wax de kenn ku ne mën na cee wax lu baree bari kon nag àlla ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi sant maire bu baax ndax maire day wax dëgg yàlla lii mu def ku ne xam na ni moom dong lañ séent ci moom ci Daaru Xudoos ndax Daaru Xudoos day dafa yàgg ak ñoom de tey sëñ Ahmadou Mokhtar mii fi neen day jàppale koo xam ni xam na ni moom la feeñal tey jii ndax ku ne xam na ni moo doonoon léppam moo doonoon ab conseil bu mag moo doonoon Daaru Xudoos mooy léppam Abdoulaye Ka sant na yàlla lool bi mu jaxasoo ak waa Daaru Xudoos nii yow mii itam yaa ngi moorlooy ñu ngi leen di sant ndax xam nañ ni li ngeen taxawoo Daaru Xudoos nun ñii ne fi ci sëñ Cheikh Ndiaye mii xam nañ ko sëñ Cheikh Ndiaye mii itam yàlla boole ne moom itam xam na ko kon nag jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di sant Abdoulaat bu baax di sant it mbooloo mii doon liggéey di sant it mboolem ñi ñu ko àndaloon ñëpp Cheikh Seck kilifa yeeg président daayira yeeg ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Ousmane ndax moo yilif ñëpp te lii de xolam sedd na ci bu mën a taxaw fii mooy teew fii di ko wax sëñ Ibra jëmbu mee bu mën a toog fii mooy toog fii di ko wax kon nag alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf waaw sant nañ gërëm nañ ñëpp sëñ laat nangu leen ñaan